bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina wa nabina wa habibina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi aymatu tuqa wa masaabihi duja allazina yaxtadi fa yaxtadi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli yaa himmata cheikhi uxdur lana bi xasal mahdari wal taati fii bi nasrati taati lana bi safar. mbokki umatul islam ñu ngi am mbégte kontaante ci jotaay bi nga xam ne ñu ngi àndet mboolem daawatul islam rawatina Mubashir nga xam ne waxtu ne rek ñu ngi bégal nit ñi ci diinal islam ak takkatoo ak nekk benn ak bëggante ak xuluwante te loolu rek mooy li am solo. ndax jullit rek mooy mbokkam bu mu tooñ bu mu seetaan bu mu xeeb comme bu mu tooñ nag bu mu seetaan bu mu xeeb di baax rek mooy ñu takkatoo nekk aw say bëggante xuluwante tey dimbalante loolu mooy li gën a am solo ci lislaam ndax jullit mooy mbokk ma bu mu ko tooñ bu mu ko xeeb bu mu ko seetaan te bokk na ci seetaan sa mbokkam jullit li nga ko tenee dimbale woo ko ca loolu seetaan la naka noonu tamit li nga ko xeebee ba dimbale woo ko ca loolu seetaan la kenn warta seetaan mbokkam jullitam boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy nettali ne képp koo xam ne rek dangaa noonu aw waliyu yàlla te waliyu yàlla buñ ko waxee mooy ki méngoog yàlla jël lislaam muy drapeau am méngoog yàlla lépp lu yàlla digle mu ngi ca lu yàlla tere rek mu moytu ko képp koo xam ne noonoon waliyu yàlla boobu yàlla takk na xare jëm ci moom man aadaa liya waliyan faqad azantuhu bil harbi képp koo xam ne takk nga xare jëm ci waliyu yàlla takk na xare jëm ci sa kaw. kon li gën a am solo rek mooy jullit bu ne rek na xam ne jullit mooy mbokkam te doomu aadama comme bu dee léppam dafay jeex ba mu des ay jëfam yu baax kon li baax rek mooy mu takkaayu ci jëf yu baax yi nekk ci ndax yonent wax nañu ne izaa maatal insaan inqataa anhu amaluhu illa min salaasa yu boobu sadaqatu jaariya bokk na ci lu baax li nga defal ko sa dëkkandoor def ko sa digganteeg sa dëkkandoor moo xam sarax la moo xam wax ju baax la nga def ko sa digganteeg sa dëkkandoor sarax la boo xam ne du dagg mukk waxtu ne mu ngi ñëw ci yow wala xam-xam la boo xam ne danga koo xamle di nga ko xamle jëf jooju waxtu woo xam ne ki nga xamaloon mu ngi koy jëf wala mu ngi koy xamle yool boobu mu ngi ñëw ci yow wala njëriñ la loo xam ne yaa ngi ko fi bàyyi wala doom la joo xam ne bàyyi nga ko fi mu lay ñaanal yàlla waxtu ne rek njëriñ loolu mu ngi jëm ci yow kon doomu aadama waxtu ne rek dafa war di takkaayu ci yi ko amal njëriñ mu concentré aussi bu mu di xool nag ci ñi ko faree kaw toujours rek ne xool ci ñi ko faree suuf loolu ba tey yonent bi indi nañ ci darsu ne xoolal ci ñi la faree kaw xoolal ci ñi nga faree kaw yow waaye bul di xool ci ñi la faree kaw waxtu woo takkaayu di xool ci ñi la faree kaw rek toujours rek da ngay dem ba nga xam ne da ngay mujj lot te jullit li may wax toujours rek jullitee mbokkam nag suñ ko waxee mooy kon dimbaleel sa mbokkam jullit su tooñee ak buñ ko tooñee su tooñee dimbale ko suñ ko tooñee dimbale ko suñ ko tooñee waxal ki ko tooñ na ko yaa ko tooñ xamal ko loolu moom su tooñee nga ne ko yaa tooñ waxtu boo ko waxee dëgg rek jàjji ko rek tere ko la muy def su boobaa dafay xam ne moom moo tooñ kon doomu aadama bi waxtu ne rek dafa war di seet yi ko amal njëriñ mu concentré wu ci jaamu yàlla concentré wu ci tudd boromam waxtu ne rek dafa war a fexe sax làmmañam di tooy ci tudd borom bi subhanahu wa taala ndax ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla zikrullahi moo gën lépp loo xam ne dajee na ci jaam bi tudd yàlla moo gën a foor ndax alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub ndax tudd yàlla ci la xol yi di tooyee ci la xol yi di dalee kon jaam bi warta dañ mukk di tooyal la mañam ci tudd yàlla moo tax yonent bi wax nañu ne laa yazaalu lisaanuka ratban min zikrillahi te wala zikrullahi akbar tudd yàlla moo gën a màgg yëpp comme tudd yàlla nag moo gën a màgg yëpp kon faxeel waxtu ne rek sa làmmañ bi na nga koy tooyal ci tudd yàlla moo tax xaala imaamul ibnul qayyim rahimahullahu taala mu ne fa inna lisaanaka laa yaskutu al battata sa làmmañ yi mënta dëkkee noppi rek làmmañ nag
ñaari xeet la benn mu nekk làmmiñ yoo xam ne dafay tudd yàlla wala mu nekk làmmiñ yoo xam ne caaxaan rek moo ci nekk ak fo làmmiñ mi nga xam ne nag waxtu ne mu ngi tudd borom bi subhanahu wa taala làmmiñ woowu mooy làmmiñ yi nga xam ne dafa bëgg yàlla bëgg jaamam yi làmmiñ yi nga xam ne nag waxtu ne mu ngi ci ak fo mooy làmmiñ ñu ànd ak bakkan bi moo tax imaamu Bushiri di ñu wax ne wa nafsuka tifli in tuhmilu shaba ala hubbi radaayi wa in taftimu yan fatimi bakkan bi comme xale la soo ko feralee mu fer soo ko feralut muy nàmp kon nag yow mi nga xam ne doomu aadama nga feralal sa bakkan waaye bul bëgg mukk li bakkan bi bëgg ndax bakkan bi li mu bëgg waxtu ko jàmbi toppee rek fa muy mujj rek mooy matt baaraamam ne su ma yëgoon te fekk na moom moo def li tax mu egg foofu yow ma yaaddu saalimu ala yadihi comme ni ñu borom bi subhanahu wa taala waxee noonu te ki bëgg waxtu wane li mu bëgg dafay dem ba mel ni ab dof ci li mu bëgg te fekk na amalul ko njëriñ moo tax imam Bushiri sax wax na ko ne inal muhibba anil onsaali fi samami gis nga ki bëgg dafa dem ba nga xam ne soo koy yedd sax ci li mu bëgg dafay tëx ba nga xam ne du la déglu yow mi koy yedd te comme yàlla mooy delluwaay bi wa inna ila rabbika rujaa ñun ñëpp ci yàlla la ñuy dellu inna ila rabbika rujaa ñun ñëpp ci yàlla la ñuy dellu comme ci yàlla la ñuy dellu nag li baax nag mooy kenn ku ne rek waajal sa bopp bokk na ci nga yaatu ci jikko yaatu ci jëflante yaatu tamit ci sa digganteeg sa mbokk jullit ñi dajeeg sa mbokk jullit sax yaatal sa xar kanam muñal ko reexal ko loolu bokk na ci yaatu bokk na tamit ci li nga xam ne ab yool la wala ñeel yow jaam bi moo tax yonent bi ne muñalal sa mbokkam jullit muñal gi nga koy muñal noonu yool bu jëm ci yow la bul nekk koo xam ne waxtu ne rek sa mbokki jullit ñi dañuy am xat-xat ci yow ngay fitnaal sa mbokki jullit di dogaan mbokki jullit yi nit ku jóg jëm ci yoon nga di ko dogaan comme ni nga xam ne moom la agressé yi xewal léegi nit sa mbokkam jullit jóg mu wóor la ne kii mu ngi dem te soxla moo ko tax a jóg nga di ko dogaan ci yoon di jël lam am wala nga koy toroxal loolu jekku moo tax yonent bi ne ñi nga xam ne dañuy dogaan seen mbokki jullit yi ñooñu duñ dugg aljana laa yadxulul jannata qaati'u rahim kii dogaankat yoon yi duñ dugg aljana te doomu aadama bi waxtu ne rek war naa takkaayu ci li nga xam ne dafay nekk ndollal ci moom moo xam xiyaamu layli la taxaw di naafila guddi di jaamu sa borom ndax bokk na ci yoonu saalihiine yi fexe ba jegeñ lu sa borom fexe ba jegeñ lu sa borom soo ko defee da ngay dem ba tere sa bakkan bi yi nga xam ne moom la yàlla tere te waxtu wa teree sa bakkan bi yi la yàlla tere su boobaa ñaawteef yi dafay avancé wu baax yi daal di fa des moo tax jëlee nañ ci Anas bun Malik radiyallahu anhu mu ne ana aksarul anbiyaa yi tabaan yowmal qiyaama yonent bi mooy ki nga xam ne mooy ki gën a bëri ñu ko topp bis pénc naka noonu tamit mooy ki njëkk a fëgg buntu aljana ñu ubbil ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne balaay kenn di ràmm moom mooy njëkk a ràmm kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem sahaaba yi ñu ngi amee seen ak ràmm ci buntu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomu aadama nag waxtu ne rek li may wax rek mu ngi janoog boromam yàlla tamit mu ngi janoog moom waaye nag moom moo am kiidaay su fekkee ne doomu aadama la boo xam ne am na kiidaay ci boppam moom kay moo janoot ak boromam waaye yàlla moom mu ngi janoog moom yonent bi wax nañu ne yéen a ngi janoog yàlla comme ni ngeen di janoog weer ak biddiw yi innakum sa tarawna rabbakum kama tarawna hadal qamar yéen a ngi janoog seen borom comme ni ngeen di janoog weer bi kon jullit léppam xiiw la mooy waxtu ne rek mu ngi janoog yàlla amaa nag bu fekkee dafa am kiidaay nag ba janoot ak boromam yàlla moom mu ngi janoog moom koo xam ne nee laa taaxuzu sinatun wala nawm gémmantewut sax bay nalaw waaye nag yàlla ko jaboote la li tax nga xam ne ko jaboote la ki janoog lépp te dara humput ko mu ne tekk mel ni ku fi newul te lépp lu jàmm bi jëf ci lu baax rek yàlla dana ko fay bu fulal ko lu hëpp lam defoon loolu ci ak mbaaxam la lépp lu mu def ci ñaawteef gam def rek la koy bindal yem ci kon yàlla ku am yërmande la kon yonent bi nañu kon mbiram jullit lépp kéemtaan la moom su xamee xiw sant yàlla doole ko
soo xamee safaan muñ dellu ci boromam yàlla bindal ko tiyaaba kon inna ajaban li amril mumini inna amruhu kulluhu xayrun laysa zaaka li ahadin illa li muminin loolu ñeelu kenn ko du jullit in asaabu sarrahu shakara fa kaana xayran lahu waxtu woo xam ne mbégte jot na ko mu sant yàlla loolu dafay nekk iw ñeel ko wa in asaabatu daraahu sabara fa kaana xayran lahu waxtu woo xam ne tamit lor jot na ko mu daal di muñ yàlla bindal ko iw kon doomu aadama yi waxtu ne rek mu ngi ci ndollal ci diggante moom ak boromam kon waxtu woo xam ne jàqare gaar na ko wala tiitaange wala feebar wala métti te bokkaalewut ak yàlla gëm na ne lii ci borom bi la bàyyi ko yàlla dafay huññi jàqare jooju neexoon ci moom wala tiitaange boobu neexoon ci moom kon nañ ragal yàlla te mandu ci suñ diggante mandu ci suñ diggante mandu ci diggante dëkkandoor yi mandu ci doom yi mandu ci diggante dencante gi ittaqillaa wa aadilu bayna awlaadikum ragal leen yàlla te ngeen mandu bayna awlaadikum seen diggante ak seen doom yi loolu nag dafa yaatu diggante doom yi borom kër yi amee doom yore njaboot toujours na mandu ci diggante doom yi naka noonu tamit am na ay soxna na mandu ci diggante soxna yi am na ay dëkkandoor na mandu ci diggante dëkkandoor yi yonent bi ne képp koo xam ne rek topp nga yàlla rek man yonent bi nga topp waaye ku mooy yàlla man yonent bi nga mooy moo tax mu ne man ataani faqat ataala ku ma topp rek yàlla nga topp waaye nag man asaani faqat asaala ku ma mooy tamit yàlla nga mooy kon doomu aadama bi waxtu ne rek dafa war a topp boromam di suufeelu di sàbbal boromam suba ak ngoon wa sabi bi hamdi rabbika qabla tuluu'i shamsi wa qabla ghurubiha waxtu ne rek muy sàbbalal boromam moo tax askaaru Cheikh Tidiane bii nga xam ne muy yurda Cheikh Tidiane mi nekk na mbir moo xam ne mbir mu am solo la ndax li tax mu am solo mooy askar bi waxtu ne jaam bi mu ngi sàbbalal boromam ci waxtu suba ak ci waxtu ngoon moo tax Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne xam na fi taalibe bi di jëriñoo daf ne yow taalibe bi fexeel yar sa bakkan bi nag noo koy amee mooy ànd ak ko xam mu xamal la fi góor yi yàlla yi jaar ci yoonu mbaax ak sàkku mbaax watlu murabbiyan xabiran naasiyan kaamila infaan imaaman saalihan maliku nafsaka falaatu dëbbiri wa kun kamayiti dawaaman tuxbiri yow taalibe bi sàkkul ki lay xamal na nekk koo xam ne sàkkul ki lay yar na nekk ku xam soo amee ku mel noonu nag jox ko sa bakkan bi jébbal ko bul yuqat mooy bul xaddi bul dellu gannaaw bul tayal melal ni ab niiw ci moom soo ko defee rek danga xam boole ko am teggiin nag ndax teggiin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ci lay nit ki di demee ba egg ci pay yu kawe yi loolu bàyyi indi nañu ci dalil ne ta'addubun fi zahirin wa baatinin bi yuraqal ma ulil mawaatiri kon yow taalibe bi amal teggiin ci lu feeñ ak ci lu nëbbu taalibe bu am teggiin nag teggiinam gi mu ngi dalee ci bu àndeek sëriñam na ko faree gannaaw sëriñ bi jiitu mu topp ci kawam bu toogee ak sëriñam ci jotaay na sëriñ bi toog ci kaw moom na toog ci suuf lu muy nag ci ndigal lu muy ne nga xam ne sëriñ bee ko jox ndigal moom taalibe bi mu toog ci kaw lu muy ba tey am nag sëriñ bi jiital ko topp ci kawam asirru al isnu la yaduru ndax ndigal moom du lore mukk te comme ndigal du lore fekkee ànd nga ak sëriñ bi mu jox la ndigal fekkee sax joxul la ndigal sax ci atta tëdd nalaw sax bu la sëriñ bi jox ndigal amoo droit def ko bu lay joxee ndigal ci nga tëdd nalaw su la joxul ndigal sax amoo droit yow tëdd nalaw kon nga xam ne ànd ak góor yàlla yi ànd bu cher la yal na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir ñuy ndokkeel tey sant bu baax a baax mbokk ci yàlla sëñ Daara Mansour Mbow taalibe Cheikh Alhaji Barham ibn Cheikh Serigne Baye Niass Madina Niassène kër na jigéen di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla yal na yàlla yokk leeram ci barsaq waaye tëbb ñu nag ci barkeem jëm xam wilaayam ak barkeem boolem njabootam di sant yàlla bu baax di am mbégte kontaante di la gërëm lu saas waaye tamit di gërëm pay bi di rawatina ki nga xam ne mooy fi ne moo fi toogal pay bi muy Cheikh Mahamadou Mahi ibnu Cheikh Serigne Baye ñu ngi koy ñaanal yàlla xen bi
yal na ko yàlla xoyofal te defal ko ci tawfiq ak taysir di ñaan tamit mboolem njaboot gi yëpp yal nañ takkatoo nekk aw say nekk benn bëggante xooluwante tey dimbalante ci barke yonent barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif barke Mawlana Cheikh Ibrahim ñu ngi siyaara tamit suñu wëllëre suñu xale Cheikh Baye Barxaamu ñu ngi koy siyaara di ko market bu baax ko ñaanal yàlla tawfiq taysir wa axiru daxwaana ani alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.